à différentes plateformes yi tey ñu ngi fii Grand Théâtre fekk li nga xam ne moo di bésu artiste comédiens yi mu jiite ko par ki nga xam ne moo di Tan Bombe ñu daal di fekk suñu moment boo xam ne nekkatul ku ñuy présenté ci écran yi dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek bu ko defee ñu xuus jëm ci li nga xam ne moo waxtaan bi. waaw kon mbooloo mi asalaamaaleykum di ñaan yàlla nag lii ñuy door yàlla nañu ko eggalee ak jàmm ak salaam. tey ñu daal di gis bés bi nga xam ne moom la Tan Bombe jagal li nga xam ne moo di artiste comédien yi te yàlla def na nekkoon ngeen yéen ñaar ngeen doon joué foofu nga xam ne moo di Walfadjri mu nekkoon théâtre boo xam ni cartonné woon na à 100% ana tey yan lan nga ñuy wax ci li nga xam ne moo di Tan Bombe. fa tubarkalla macha allah tan day dem te lii ñu suma day egg ndax dañu naan jàngul tari du dëgg moom dafa jàng te day tari. te nag tareem gi muy tari daf ci ànd ak njub tubarkalla macha allah seen bésu tey bii maa ngi commencé théâtre au mois de février 1974 ba suñ jon yàlla tey initiative wu tey bi maa ngi koy doog a gis ndax ñu koy sant nag di ko gërëm par le biais de Souleymane Sow ndax tan dañuy ànd ci ndogu li Walfadjri di ko defee na mu ware tey it ñu jox ma ci sama cër ak sama gëdd ba mu mat kii di Aline Sow nag yàlla boole kook tan te ci biir waxam nee na dafa gis artistes yi nekk extérieur koo ci gis moom mooy yëkkati di la fay mbaa mu lay faj wa ilaa mu héberger la mbaa mu lay may par contre fii li mu fi gis ñuy ket pour artiste bu feebar ñuy ket pour artiste bu luyee ñu koy génne ñuy ket pour artiste bu bëgg a faju mënta faju moom ki nga xam ne Souleymane Sow la du artiste de waaye tey jii artiste la ndax daf ci saf sap la ka ci saf loo mooy initiative bi daf ko xalaat ba mu ko xalaatee yàlla jël am xelam xelli ko ci sama doom sama xarit sama góoteel Tan Bombe te nag fa mu ko teg fala ndax taas yi dañ naan fa nga jàppoon foofu a neex delloo fa sab loxo fi mu ko teg fala ndax gis nga looy def looy wax ak looy joxe na tegu ci loxo ku jub Tan jub na jël initiative nag ne un comédien un toit ba may dala théâtre ba tey de maa ngi koy doogu dégg nit ñi nag da ngay dégg ñi naan comme suukar lay doon rek juddu dee waaye bu ci yàlla àndee Tan Bombe mook Souleymane Sow mii ñu ànd def seen jëf ju rëy ji ñu def yàlla leen ciy sagal incha allahu rabbi ba àddina yëpp yëg ko ñu ànd nag ak seen doomu ndey Kéba Seck Maria Sin may sa biige muy seen xarit jàppale leen lool nag ndax seen première édition ñu ngi ko defee woon Gibraltar ndax keroog nee nañu balaa ñuy def wala dara dañuy léemu ba pare ci ñan la ñuy léemoo mu ne les anciennes maa nga ca woon Ndey Wade Aminata Mbaye Mbayang Gueye bari woon nañu daal ñu les anciennes keroog ñu teral ñu ba ñu tedd décoré ñu ba suñu xol sedd kon tey bu ñu taxawee ñëw tey ji Grand Théâtre di gërëm tam borom Grand Théâtre ndax ku nekk xam na ni heure bii soirée daaw fi ne mu may ñu lii ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant mais Souleymane Sow yal na ko yàlla defal jàmm nee na artistes yi dañuy ñëw sa biir kër fekk nga xuluk sa jabar mbaa sa jëkkër wala sa doom wala kër gi kenn jubóowu ceeg morom mi ñu ñëw fekk leen yéen a xam yéenay reer wala añ ñu ñëw dugg ca biir di leen waxtaanal di leen fowal di leen reeral ba ñi réeroo woon ak ñi teqale ko woon ñëpp a àndandoo ñooñu lu leen waay defal jombu leen du doon seen chance seen mérite la mu ne nag may taxawal UDAC muy association des artistes comédiens du Sénégal kon Souleymane Sow naaru Ndey Njaay assurance yow ak kii nga xam ne mooy Tan Bombe di président bi naaru Ndey Ñaŋ dama ne yal na leen yàlla jàppale yal na ngeen am ndam ku ne du dem yal na ko yàlla woon diggu bëccëgu ndarakam ko bëggul woon ñëw yal na xëccu ñëw. Tan mi ngi doon wax ci biir waxam mu ni que bi mu wootee ñi wuyu si dafa néew trop boo xoolee ci autorité yi ñi ko wuyu si bariwul dara te yaa ko wax sa biir wax yaa ngi naan carrément bu ñu béggaloo tamit boole nañ ay famille est-ce que loolu c'est normal homme politique yu toll noonu ñu leen di woo ci bés bi lu néew di wuyu. du yoon de
mais nag man li ma fekkee defe naa bariwul ndax 1974 rek 22 décembre laa commencé théâtre mais daal ci li ma jot a gis day laay wax xam naa daal li ñuy wax ba di ko wax daal ah man day maa ngi ñaan yàlla buñ ma ko defal ndax man bëgg naa lépp loo xam ne dañ ma koy defal nañ ma ko defal de mon vivant mais médecin après la mort soxlawuma ko lu toll ni bu ñu ko ootee tey jii ñu ne na ku nekk ñëw dugal loxoom ndax lu toll nii kenn rek mënu ko woon na def mais ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox kaddu yi ah xañ na nag tey dañoo tànk ba mënuñoo ñëw mais j'ai l'espoir que ni demain ou après demain dinañu wuy si ndax duñu nangu lii xale bu toll ni Souleymane Sow taxawal lii di def lii ñoom ñi ci waroon a jàpp xam ne kenn ku ne waroon na nekk tey sa xalaat nga ne ni cité des cité basketteuse amee cité mbër yi am cité nangam mais dafa waroon na am normalement waroon na yàgg mais boo xoolee ci ñun ñi fi jiitu ñi luyee ñoo ëpp ñi am kër kon nag Souleymane Sow Tan Bombe yàlla na leen yàlla jàppale. doogoon ñu la maman barki démoo Ndiaye rek ñu gis seen benn collègue boo xam ne yéen a nekkoon mu damm ñu koy ketal loolu nan nga ko gisee. ah yëf yi noonu la demee ci ñun de surtout nous les anciens te sax dafa wàcc ba ci ñu bees ñi toujours ngeen gis ko ku toog naan dañ may bëgg a génne maa ngi ñu toog naan dañ ñu ñaan ndimbal pour diw ndax dafa feebar dafa nangam dafa war a faju dafa war a jënd ordonnance te day ah li ñuy def de jaroon na ñu daggal ñu sax salaire ah oui ndax nit koo xam ni toog na ci biir këram am na stress te stress dugal na nit ci lu ne ñu ñëw fekkal ak sa stress ak say waa kër ñu ñëw di la waxal di leen bégal di leen fowal ba stress boobu jeex tàkk waaye neexul ba neexul nag lii monsieur Souleymane Sow taxawal waaye yéen autorité yéen laay waxal fekk si leen Souleymane Sow ak Tan Bombe ndax kat ñi jar nañoo dooleel ñi jar nañ leen dooleel te ku leen dooleel bu ñu paree dañ naan tamit ak yow Souleymane Sow ak Tan Bombe ak kon nag ka ca kaw ba ci suuf nous avons besoin de vous. mais est-ce que combat bi ngeen mené est-ce que ndax dina yomb ndax gis ne actrices yu bees yi dañuy wone la bourgeoisie qu'elle vive je veux dire ndax dañuy dawal oto yu rafet nekk dans des maisons de luxe ndax ñooñu bu ñu indee image boobu ndax autorité yi nga xam ne ñoom war nañ leen jàppale yéen ñi actrices yi nga xam ne yàgg ngeen ci wàll mi dina yomb. maanaam soo fu muy bëgg a waxee mooy maanaam li ñuy joué léegi téléfilm bi ak ni ñu koy defee maanaam oto yi la ñuy gën a favoriser daal di favoriser tamit maanaam yenn yaram yi. au-delà des téléfilms sax ñoom dañuy am oto yu rafet. nekk ci ay kër de luxe. contrairement à vous. voilà contrairement à vous yi ngeen xam ne yàgg ngeen ci aar. non xam nga ñoom ay xale lañu ñun nag yàgg nañ ci ndax jamonoy tey la borom ñetti Y yi jamonoy tey dafa daan yare di yedde di yeete di wax ju yiw di col gu yiw di jëf lu yiw keroog am na ku may interviewé ma ne ko man lu may wax dama koy ñeme te it dama koy xoolaat ndax vaar laa ragal soo fi waxee lu dul noonu ñu génne la vaar ñi yàlla jox tey ji oto yi seen wërsëg la yàllaa leen ko jox ñun bu ñuy wax waxuñoo ak ñoom ndax ñun ñi ñu war a dimbali du ñoom mais ñoom it pour nga seetaan leen tamit dafay xaw a difficile ndax boo xoolee ci façon colu bi ñuy solu ak vulgarisme bi ñuy wane contrairement à yéen. waaw mais loolu rek man danaa ci gën a ñaaxaat sama doom yi ndax des fois dañuy génne ay thèmes yu am solo ah dama bañ a publicité ndax am na ci thèmes yoo xam ne ñu ngi koy suivre pas à pas mais bu ñu doon sol col gi muy yiw ndax mën ngaa sol col gu yiw wax li ngay bëgg a wax te it wax dees koy wodd wax dañ koy wodd jamono yi tey daaray Kocc daan nañ la xas daan nañu saaga kenn mës na dégg ñu ne daaray Kocc wala jamono yi tey dañ ñaan saaga kenn du ko dégg luñ la bëgg a wax dañ koy dëxëñ mais doon ni ñàpp ca digg ba fekk maa ngi toog ak seen maam suñuy sët toog ñuy seetaan ngeen jëf-jëf ñaaw
du ñaaw a ñaaw a ñaaw yenn saa da ngay dem ba xool sax da nga naan ñii est-ce que ñii sequñu dara ci ni ñuy joué mais dafa ñaaw. seen jamono fóonante wala sangu ci piscine ndax amoon na. non ñun booba xamuñu piscine ndax gisuñu ko. sangu ci géej sol nuisette. dama mësu caa am. 2 pièces yi. 2 pièces mësul am ci jamonoy tey ak daaray Kocc kon nag sama doom yi da ngeen di am ay thèmes yu riche mais nag la koy yàq mooy col gi ak wax wa nañu rafetal col gi yiwal col gi yiwal wax ji rek seen thèmes yi dina dem ndax man dama dégg nit ñi dañuy toog am na ci benn boo xam ne mooy mujj génn ñu naan ko Babel nit ñaa ngi koy suivre pas à pas lañ koy suivre ku mu rëcc sax nga xaar dimanche pour seetaan yëpp mais sama doom yi dama leen di ñaan rek ndax gis ngeen ñun 74 ba léegi ça fait combien d'années ça fait plus de la cinquantaine te tey jii su fekkonte ni tey jii dañu naan nañu génne waa jamonoy tey ak waa daaray Kocc la ñu commencé woon jouer du ngeen ci gis dara lu leen ci déranger. kenn cœur brisé. ah cœur brisé. cœur brisé non maa ngi koy dégg xam nga man nag damay sama dox bariwul mais dañ koy suivre di wax ak man donc nañu jéem a jàpp te dimbali ñu ndax ndimbal da nga koy jox borom mu téye ko ndax tey man Rama Thiam mooy luyee keneen du luyee keneen du luyee joxuñu ma defaluñu ma ba ma xëy dee ñu ñëw fekk samay doom bu ñu yëkkatee jox ko kenn ci ñoom jël ne naa téye keneen ñëw ne jox ma man maay sa tante wala maay sa maam mu ne du ca dal ñu ne dafa réew dama bëgg lu ngeen ñuy dimbalee jox leen ñu ko de nos vivants dimbali leen ñu de nos vivants loolu lañ leen di ñaan